tey ma bàkk la kañ yow boroom xol bu yaatu tey ma way la bégal la boroom yërmaande bu bari déglul te xeraw lu nax nga xam kuy boroom way awma kudul sama yaay awma kudul sama yaay ëmb naa ma moom salaamaaleykum mbokk yi faral di ànd ak seen mbokk Cissé Leral daleen ak jàmm ci seen formation Photoshop tey incha allah ñu fas yéene ñëw wax lu ak ci wàllu layer si biir Photoshop layer buñ ko waxee mooy tegale boog wala tegale escalier toute façon daal da nga gis ay boolu ñuy tegale Sénégal di ko jaay genre yooyu mën nga koo xalaatee comme façon boobu d'accord buñ tijji woon par exemple suñu brochure bi nga xamante ni mu leen defar woon da ngay gis lan boo ñëwee sa côté càmmoñ ci Photoshop layer yi moo nekk nii layers da ngay gis moo nekk nii d'accord ba ñëwee fii da ngay gis ay layer yu bari la moo composé photo bi ngay gis yëpp nekkul benn photo rek bam non mais ay layer yu bari moo ko composé ba mu jëgéen nekk benn photo tey par exemple pour ñu wala loolu boo cliqué woon logo da ngay gis nan boo cliqué woon logo nga effacé ko da ngay gis lan ñaari logo yëpp day dem parce que lan logo bi moo koy alimenté ci groupe bi la nekk social media par exemple da ngay gis social media yi ci suuf yi day dem parce que social media yi bii moo koy alimenté niki noonu tamit ak yeneen yi par exemple photo bi boo cliqué woon ci layer bu mu nekk da ngay gis aussi day dem d'accord donc layer loolu mooy fonction léegi par exemple pour ñu comprendre benn affaire layers donc day ni muy fonctionner mooy bi ci kaw mooy fes bi ci kaw mooy nekk ci kanam comment sense yaani bi ci kaw mooy nekk ci kanam bi ci suuf du feeñ mooy féete suuf donc pour ñu gën a comprendre layer kaa ñu ubbi benn photo léegi ñu xool bu ñu tijji woon par exemple photo bi d'ailleurs photo yëpp di ngeen ko fekk ci benn lien boo xamante nañ ko créer ci drive bu Cissé Leral donc photo yi ñuy utiliser yëpp boo paree mën nga ko fekk foofu mën nga ko utiliser gratuitement donc boo tijjee benn photo automatiquement day nekk photo boo xam ne dañ koy tëj mën nga koo tijji boo cliquer ci kaw kànnaar bi nii boo cliquer rek da ngay gis day tijjeeku bu la neexee tamit mën nga cliquer ci kawam 2 fois boo cliquer ci kawam 2 fois mu indil la dialog box bi après nga daal di tuddee layer bi ni nga ko bëgg a tuddee moom par défaut layer 0 la koy tuddee mooy tegale 1 tegale 0 donc nga def ok par exemple ok da ngay gis da koy tuddee tegale 1 par exemple boo bëggee créer beneen layer mën nga ñëw fii yaa ngi gis place bi ngay gis ci suuf boo cliquer automatiquement da lay créer beneen layer 2 boo bëggee changer turu layer bi par exemple layer bi ñu ngi ko bëgg a tuddee couleur color par exemple donc wala bokk layer bi ñu ngi ko bëgg a tuddee background par exemple donc da ngay cliquer ci kawam ci kaw bind bi 2 fois nga daal koy tuddee ni nga ko bëgg a tuddee ok donc bu ñu ñëwoon tey aussi par exemple ñu bëgg a créer plat yëpp ñu bëgg koo créer ci beneen layer donc mën nga taxaw ci kaw layer boobu bi nga xamante ni moom la plat yi nekk après nga daal di ñëw selection tool donc boo ñëwee nga selecté plat bi par exemple boo ko selecté après nga daal di def nga boo cliquer sa côté ndeyjoor après nga daal di def layer via copy mën nga def layer via copy mais layer via cut boo defee layer via cut mooy leen da koy indi ci beneen layer mais dootul nekkati fii mais boo defee layer via copy mooy da koy copier defal la ko ci beneen layer tey boo cliquer woon V wala nga dem ci move tool boo cliquer da ngay gis aussi da ngay amaat beneen plat donc kon noonu la ñuy créer wala boog noonu la ñuy copier dara ci biir Photoshop par exemple ñu bëggoon cliquer plat yi créer plat yi yëpp ñu def ko ci layer bu bees ok da ngay ñëw taxaw ci kaw boo ñëwee taxaw ci kaw layer bi rek boo selecté da ngay gis doo selecté dara maanaam doo am dara parce que lan layer boobu dara amu fa parce que layer boobu lii rek la composé woo d'accord da ngay ñëw taxaw ci layer bi nga xamante ni foofu la li nga bëgg a selecté nekk après nga daal di ñëw ci selection tool par exemple nga selecté par exemple plat yi yëpp benn par benn nga selecté leen comme ça d'accord après nga daal di def CTRL J wala nga def layer via copy mën nga def CTRL J boo defee CTRL J c'est la même chose ak layer via copy boo ñëwee move tool tey par exemple boo ko move da ngay gis lan da ngay amaat yeneen plat magique ok so nañ wax ni dañoo bëgg a changer background bi ci ginnaaw fu mu nekk moom ak bii ñoo ànd moo nekk nii ok background bi ci ginnaaw moo nekk nii dafa noir ak plat yi ci suuf ñoo ànd d'accord pour loolu dañoo bëgg a effacer background bi par exemple ñu bëgg fee def beneen couleur nu ñu def nañ créer beneen layer ci kaw background bi buñ créer beneen layer mu nekk layer 3 nañ ko tuddee par exemple back la bokk blue back par exemple blue back so da nga koy tuddee noo xamante ne dina la permettre nga mën koo fàttaliku soo ñëwee di ko régler waat
boo cliquer ci kawam par exemple nga ñëw fii nga tànn couleur boo tànnee couleur ba pare nga ñëw par exemple nga daal di def nga daal di utiliser sélection tool bi donc boo utiliser sélection tool bi ba pare après nga daal di def par exemple alt backspace boo defee alt backspace da lay indil couleur bi nga xamante ni moom nga sélectionné fii ci suuf daal lay changer couleur bi magique donc par exemple nañ ñi dañoo bëgg a duplicate layer yi par exemple ñaari layer yi dañ ko bëgg a duplicate ok nañu def contrôle G bu ñu neexee par exemple ñu wàccee ko ci suuf am nga ñaari plat yi ci kaw ak ci suuf you got it, it's like this. So moo nekk noonu layer yi aussi tamit bu la neexee nga groupe ko comme par exemple am nañ 5 plats ci kaw 5 plats ci suuf 5 plats yi ci kaw donc da ngay gis fii da ngay gis ay lu mel ni genre bët ci côté layer yi maanaam boo cliquer rek day démasqué wu maanaam dootul affiché ti boo ko taalatee mu affiché wu ci sa photo par exemple da ngay gis ne lan copie bi ak copie yi ci suuf ñooy layer yi nga xamante ne ñooy nekk layer yi ci suuf par exemple dañ ko tuddee suuf 1 bi tamit bu la neexee nga tuddee ko par exemple suuf 2 ça dépend ci yow donc ñaari aussi tamit ñoom ñooy animé yi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw donc da ngay gis moo nekk nii donc par exemple dañoo bëgg a boole ñaari dañ koy groupe dañuy def contrôle booy cliquer dañuy def contrôle daal di cliquer ci ñaari yooyu nga xamante ni moom nga bëgg a sélectionner après nga daal def bu la neexee nga xëcc leen ba ñëw ci groupe bi ci folder bi ngay gis daal di bàyyi donc da ngay gis da koy créer benn groupe automatiquement maanaam groupe ci biir donc bu la neexee bii nga tuddee ko suuf moo jumul mooy suuf d'accord nga tuddee ko suuf ok ñaari ci kaw aussi tamit ñu tuddee ko kaw bu la neexee nga cliquer ci kaw boo sélectionné ba pare yaani booy sélectionné ñaari mbir da ngay def contrôle daal di téye daal di tànn li nga bëgg a tànn lépp mais bu doon da nga bëgg a sélectionné lii yëpp par exemple ci kaw ba ci suuf jarul nga def contrôle mën nga tàmbale ci cliquer ci bi nga bëgg a tàmbalee daal di def shift daal di dem ba ci bi nga bëgg a jeexalee da ngay gis day sélectionné yooyu yëpp mais bu dee ñaari rek lañ bëgg a sélectionné mën nga def shift daal di dem ba ci boobu aussi tamit mais mën nga def contrôle T daal di tànn yi nga bëgg a tànn par exemple par benn d'accord par benn mais boo defee shift rang boobu yëpp lay jël ok mën nga ñëw nga sélectionné ñaari yooyu daal di def groupe boo defee groupe après nga daal di def par exemple kaw ok donc tey groupe yi da lay permettre boo bëggoon effacer yi ci kaw yëpp jaru ngay dugg di effacer ko par benn non wala boo gi ci suuf yëpp contraire lañ ko tuddee ok donc da ngay ñëw nga cliquer ci kaw groupe bi rek da ngay gis lan automatiquement day dem yoonam donc kon loolu mooy layer yi nga xamante ni moo nekk ci Photoshop am na yeneen property yi nga xamante ni moom la àndal par exemple layer boo ci dugg mën nga créer mën nga xool noo bëgg mu mel ko da ngay gis boo ñëwee fii soften wala bokk da ngay gis ban noo bëgg layer bi di ko afficher quoi light normal dark wala yu demee noonu aussi tamit mën nga xool transparence bi donc opacité bi donc boo ñëwee fii nga daal di xool nga daal def opacité 100% da ngay gis day wàññeeku ne moo nekk ne da ngay gis nan ni muy mel d'accord da ngay gis boo defee fil aussi tamit presque même opacité lay liggéey mais am nañ différence ok da ngay gis lan day wàññeeku wala boog visibilité day wàññeeku aussi tamit boo ñëwee ci suufu layer yi fii di nga fekk yeneen mbir par exemple boo bëggoon effacer layer bi mën nga koo xëcc rek ñëw ba ci pôlu mbalit bi daa ko fay bàyyi da ngay gis day dem wala boog mën nga cliquer ci kawam daal di ñëw ci pôlu mbalit bi daal di cliquer rek da ngay gis dana la lan delete layer tout lay laaj ba xam bëgg nga koo delete après nga daal def waaw aussi tamit fii wax nañ ko sànq mooy ni ngay créer layer bu bees fii mooy ni ngay defaree groupe donc fii am na ay effect yu fi nekk boo bëggee def ay effect ci layer bi nga xamante ni moom nga taxaw da ngay gis moo nekk nii ok donc moo nekk noonu boo ñëwee fii aussi tamit ay effect aussi mu ngi fii ci biir bii aussi tamit mooy masking tool donc yëpp dinañ ci ñëw incha allah par benn donc kon loolu mooy dinañ indiloon seen programme Photoshop tey muy layers mooy li ñuy tuddee ay tegale donc dinañ jox dig ndaje ba suñu épisode bii di ñëw wala boog suñu leçon bii di ñëw salaamaaleykum wa rahmatullah nekk leen si jàmm